macha allah nga nekk koo xamante ne mën nañu ne yaa jiite li nga xam ne mooy Prince Art ñu gis ne à chaque fois événement bu amee da nga ciy dem ba mu jeex ba mu mat sëkk lu waral loolu. parce qu'on est des professionnels quand on est professionnel lu mu ndaw ndaw da nga koy yëkkati ba mu baax nga teg ko ci place am loolu tax nit ñi di aussi on est des professionnels. sa relation ak Titi. ah oui Titi sama artiste la donc voilà c'est ma sœur aussi. mais Sodav dafa amoon problème nee naa la dëkk bi yëngu mais dégg nañ li nga xam ne mooy tabaski bi macha allah neexal nga artistes yi moo tax léegi mën nañ na wax ñëpp noppi nañ. non c'est pas ça hein c'est pas ça Titi moo ma fi indi Titi moo ma fi indi Sodav indiwu ma fi man Titi moo ma fi indi Sodav nan ko wax feneen non non tey Sodav du mës a jeex yàlla bu mu jeex sax. Nadoura moo ci jaar ok merci. waaw naa leen di fay. seen petit gala borom jàkkaarloo tey lu wax sa teewaay fii ak Titi. Titi man fan si Titi la donc album bi mu génne moom dama ci gis sama bopp bu baax moo tax tey dama ne il faut ma ñëw seetaan spectacle bi bien que amoon naa leneen lu ma doon def Youssou Ndour mi ngi ne di tëgg mais dama ne fii laay jiitu ba pare parce que vraiment Titi artiste bu mag la suñu fierté la te ci kër gi la donc ñu ñëw fii aussi pour jàppale ko mu gis ñu kontaan mi ngi way kër gi spectacle bi neex na am na ambiance macha allah. alors ndax nga gisee li nga xam ne mooy la musique sénégalaise ak jeunes yi ndax gis nañ léegi li nga xam ne mooy musique xale yëpp bëgg a def musique. ah waaw noonu la musique nag c'est pas donné à tout le monde mais Titi moom am na ci place donc muy musique ak leneen lépp lu waa ji def rek déjà il faut nga am talent soo amul talent jaru nga koy def man bëri na ay artistes mais moom ci la bokk fu mu ne nii moo xew waaw temps yi moom mooy bomb moo xew ci jamono. nga nekk fii ma nekk fële du tee ñu gis nekkal fii maa ngi fële bëgg naa la xol dafa nooy li ci digg yëg naa ko bëgg naa la gëm naa la gëm naa gintuma yaa bi fa nekkal fii ma nekk fële du tee ñu gis maa ngi fii yaa ngi fële bëgg naa la xol dafa nooy li digg yëg naa ko bëgg naa la gëm naa la gëm naa gintuma la bi fa nañu xalaati ñu leen neex si man bàyyi leen ñu wax lu leen neex si man may aji kii bëgg naa la bëgg sa dëkk ba dëkk fa muy gën gi dëkk si man yow yaay ki kidnappé sama life oh my life kidnappé sama temps xam naa la température boo nekki sama gisi gi Bouba Ndour danga bëggoon a xam si lan laa ne danga bëggoon a xam si lan laay dox yàkkamti naa ngay Skype dégg sa vibe am sa allo arrosé naa sa bay fleur ba mën a fii ci bésu mbëggeel di Ngoné gën gi dëkk dama yàgg fi ba soo yëkkati say kàddu balaa ngi daadil maa koy tëral gën gi dëkk gën a laa tiw ma laak ñoom maay biibi dafa fekk ni doo ñoom duñu min naa laay taamu naa la man maa la taamu ci ñoom ak a doy ma moo li tax ni ma bëggee dafa jege te yu man ni ma la bëggee romb naa yi ni nga ma bëggee dafa jege te yu man ni ma la bëggee romb naa yi Bamba
ayca ay defal solo ko ca kaw ndeysaan borom yóbbu leen solo ko ca kaw 100% Modou Diagne ay gisuma dara 100% Modou Diagne man gisuma dara 100% Modou Diagne ay 100% ni Modou Diagne waaw waaw sama géej gi mbaa du mooy wurek bu jeex gën gi dëkk yaa leen gën si man te du yàgg ma ka doon ñoo doo ma sa doon ñoo su may ñëw ci yow roppalaan lu mu naaw naaw maa koy gën a gaaw ci yow nangu naa doon sa otora su ma gunge gaar ko neex si naam ku ne am nga koonam yokoono ku soxo ne solo ko ca kaw ajal mu bëri ku ne am nga koonam yokoono yow ku ne am nga koonam yokoono fi fiiw kan nga noo yokoono acaasow kan la noo yokoono ku ne am nga ku bëgg yii ne yaayo hey dawal yii ne yaayo hey dawal yii ne yaayo hey dawal waaye dikal yii ne yaayo hey wuy acaasaw wuy fifi ba pula jeeri xale birig seli salaamaale gis nga yàlla koy def ci jaam fifi ba pula jeeri ci 100% Modou Diagne waa Kaolack ay doxal ku ne am nga koonam yokoono yow ku ne am nga koonam yokoono ku ne li la bàyyi ci moom yokoono ku ne li ngay seet ci moom yokoono yii ne yaayu ay dikal dawal yii ne yaayu exil fii ay dikal yii ne yaayu dawal exil yii ne yaayu exil fii ay dawal ku soxal neex sa ñaari loxo ca kaw ku bëgg sa yaay sa loxo ca kaw ku ci sa yaay hey sa loxo ca kaw 100% Modou Fifi Diagne ba na nooy rek xale yi Hollande salaamaale aca birig sil salaamaale sampule jeeri waaye Fifi ba pule jeeri tukulu ale raasin chéri elaj ne mana ku ne am nga koonam yokoono yow Fifi ba koonam yokoono yokoono yii ne yaayo ay dikal yow baba yii ne yaayi exil fii ay dalal yii ne yaayo ay dikal yow dalal yii ne yaayo 100% Modou Diagne dikal yii ne yaayo yow galle dogoyum o yii ne yaayo exil fii Modou o Diagne yii ne yaayo yow dikal yow baba yii ne yaayi 100% yow Modou Diagne aca saw saw bula ji tukulóor bi awraasin yelaaye xale yaa beesi ne mana am Bruxelles Hollande ngeen ñëw ndax sama jëm jee ku ne am nga koonam yokoono ku ne am nga koonam yow diti yokoono yow chéri Cheikh koonam ay doxal yokoono oui chéri Cheikh koonam doxal yokoono yii ne yaayo dikal yow dawal yii ne yaayo
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.